sama gars yëpp sama gars yi nekk Paris aussi ñoom ñëpp Fadam. gis nga yéen li ngeen def problème. waaw di Thiès. ah. li ngeen def problème nii di xaar sama réponse waaw bu fee. kii bu arbitre sifflé wallaahi azim fii laa la ko waxee day arrière. Sa Thiès. kii. Zarko revanche ngay gis ci kanamu Sa Thiès. Zarko revanche ngay gis ci kanamu Sa Thiès. me estás escuchando? ¿Me estás escuchando, te digo? ñëwal waaw Te digo, eso tío, si tenemos derecho para pelear, se va a ir atrás. bu ñu saaga rek. ah on est ensemble. www.senaffiche.com di nga mën a jënd sa code léegi à 6000 francs CFA par Wave ou Orange Money. waaw sinon à 14 euros. fii ba làmb ji loolu lay jar. fii ba làmb ji noonu lay jar. sinon à 14 euros 99. xam nga. ñu dem. sinon à 14 euros 99. They are going to go and have a look. kuy def kele ak contre kele la. dëgg la. waaw parce que kuy def kele ak contre kele la. parce que Zarko ñi mu daan ñu bëri contre kele la leen di daane. Sa Thiès nag danaan la indi li nga yor tegal fii. dëgg la. xam nga waaw. léegi nag làmb ji moom wax dëgg yàlla làmb mu neex la. lamb ju neex la. waaw. xam naa ne de moment à l'autre arbitre bi dina génn seen diggante. waaw. bu ko defee mbokk yi ndeysaan du yàgg dara ñu xam fan la dëgg gi féete. waaw mais gis naa Zarko di ko wax ne ko di nga daw. nañu xaar ba arbitre génn seen diggante rek. pour man ndigli la bëgg a sex. waaw ndeysaan. waaw. en tout cas 2011 la ñu daje woon. 14 ans après ñoom ñaari mbër yi ñu dajewaat. Zarko nag mu ngi ci dynamique de victoire nekk ci ligne de victoire boo xamante ne nii ñoom Diène Kaïré jaar nañ fa ñoom Ada Fass jaar fa ñoom Ñaabu Ndaw jaar fa ñoom Mbay Guy gi jaar fa tey nag mu ngi dajeeg Sa Thiès bi muy mujjee jóge fii Eumeu Sène ko renversé mu doonoon défaite boo xam ne c'était un défaite très lourd mu jëlaat Zarko may ko revanche pour relancer waat li nga xamante ne ni mooy carrière am parce que bu daanee tey Zarko dafay mën a jàkkaarloog Modou Lo waaye bu Modou Lo mbokk yi daane bu tey jii Zarko daanee day mën a jàkkaarloog Balla Gaye quelle que soit la situation bi nga xam ne mooy dox ci Balla Gaye ak Siteu mais attendons de voir arbitre bi sifflé na tey ñu ngi le 22 juin 2025 fii ci arène nationale il est 18h46 minutes. ñi ngi xeex nañu Sa Thiès door na. Sa Thiès dooraat na. Sa Thiès a ngi dox ci kawam. daw nañ jàppante Zarko jël na ko Sa Thiès daan na ko. Sa Thiès daan na ko. am déet Sa Thiès daf ko kor xalab ko. arbitre yi lu ñu wax. attention daw nañ jàppante waat nañu mbokk yi. jàppante waat nañu Sa Thiès am na ngemb. Sa Thiès am na Sa Thiès daan na ko daan na ko jël bu rëy ba tey ñaari ngemb non Sa Thiès ay bërekat Sa Thiès kenn du Sa Thiès Jimbori kenn du Sa Thiès mais tey bool teet bu ñëwoon ñoom ñaar nañ teg yalwaan gi Sa Thiès indi moo gën a dañoo bokk école mais bokkuñu classe dañoo bokk école mais bokkuñu classe loolay dëgg nee na kon maa la mën ñaari yoon. waaw xam nga kii bëri yu am coow la daan. dëgg la kii daan ay champion ñëw. dëgg la wax dëgg yàlla. nee na kon ñu ma def ak man du benn. ma ne kon nag ko boo xoolee ni ñu bëree. wallaay dëgg nga la xam ne dañoo bokk école mais bokkuñu classe. dëgg la Sa Thiès jóge ci défaite ak ay difficulté moo tax Zarko jotaat ci moom. dëgg la ba ay rawoon na ko bu yàgg ci lam. c'est grave ça hein. toogaat na palaas. xoolal dafa daw tee ñaari gaño yi. xëcc ko taf ko ci xam.